danga di gor xat lol ci sa negu sey sa katan new sa xadar wañeku luxe intime indil na la infusion katan plein bila yok katan ak force ci sa negu sey yow mi jigen di ñak yek banex wala di waw fo tollu luxe intime indil na la infusion toy xep ngay toy fo tollu sa banex di yok luxe intime Numéro 1 en vente de produits aphrodisiaques au Sénégal. Numéro 77 252 38 67. Livraison partout au Sénégal. Mayo yu bar am qualité té garantie. Fenn rek nga koy am moy EasyPub. EasyPub dina la jay mayo personnalisé lako ci prix bu yom. Livraison partout au Sénégal. Gawlen bala mo jeex. Easy néna yamul fofu ndax néna day may. Wow, izi dina la may mayo so bokke ci je concours bi. Dougal ci page Instagram bi ak page Facebook bi, abonné, tagué say xarit ndax nga am chance gagner. Izi pub numéro 77. Da nga am ay taches ci sa kanam wala nga am ay taches ci sa yaram, ay boutons, rew, cellulite wala ay rides, Matiz Cosmetics idina len solution. Huile miracle. Huile miracle bi moy huile bi réparer sen peau dimi sen imperfection yépp ba sen yaram set bestak huile miracle dalay delo xalé rafetal sa yaram gën ko rafetnir huile miracle est adapté à tout type de peau peau noire peau marron et peau claire en 5 jours nga gis résultat oui en 5 jours seulement nga gis un résultat et xalé yi nénañu huile miracle kessé lañuy top té Matiz Cosmetics kessé lañuy jox sen bab Matiz Cosmetics 77 243 57 26 Dana di gor bëgg yok sa aura wala ngay jigen bëgg lu la xatal luxe intime indil na len huile yokko et pommade xatal des produits 100% naturels résultat en 7 jours luxe intime numéro 77 252 38 67 livraison partout au Sénégal Voulez-vous faire plaisir à votre partenaire ou même faire une surprise AM Brunch vous propose des brunchs sains et délicieux, accompagnés des mots doux. Contact 78 586 29 20. Avec des packs qui varient de 100 000 francs CFA, de 200 000 francs CFA, ba 500 000 francs CFA. Lépp li ngeen soxla ci seen cœur ci Ramadan bi, mën ngeen ko am ci Bifati Tontine. Noné sax bo le doyulul muy gungé len ba qualité. Ay cheveux, ay jeznèr, ay dal, ay sa. Wow, lu dakk li Matiz Cosmetics est dans l'avance des produits cosmétiques et parfumerie. Matiz Cosmetics vous présente sa toute nouvelle gamme de produits. Un produit meilleur, gun, am qualité de yon. Matiz Cosmetics de fait guestou ma xam li ngeen soxla mo andil len. Trois types de savon Matiz. Savon teint clair, savon teint marron et savon teint noir. 5 jours, say tache, say imperfection, yep, dame. Gamme cheveux, en 7 jours, tes cheveux poussent. Oui, en 7 jours. Sakara goudou, moufadila, tagale la, depou problème de cheveux. Et voici la gamme de parfum Matiz. Parfum de corps, parfum de chambre. Churai, churai, kergi, kergi, khay, merni, aljana. Matiz Cosmétique et Parfumerie est à Pikine Immeuble, à côté du marché Savanette. 77 470 88 56. Matiz Cosmétique, votre satisfaction, notre obligation. Nabu do baye sa joy yo tamit nak nga yeeram ma baye sa joy yo tamit nak li mbiru suñu borom le ken munu ci dara han yalla suñu borom bu xasse dogal dogal na ken munu ci dara yow nga ne do lek do nan do def dara nga teud ci bir rek sa fi man ni ngay wax sa de ko mako sa fi man aduna bi bëggatuma ci dara mais limay laaj moy
في لما تخيل الجلالة ومبمي يوبس ما دوم أخل أستغف الله يعني سعلي الدين سوف من بغت ما تندو أنت ما ورد دي بلوغ نولو سوف بالله خمولتي نغا أبس دوم جروم جينت وير ترى دسو لرو نتفل لكو سدن سوف تعيناله والبكر تكيلو كنه تك نيك نيت كوم يو سوفي مال da nga faté yalla suñu borom moy xol luko neex mu def ak luko saf man togn na yalla mais sufi baluna wa jexna sufi baluna mais sama dundu sufi sama dundu metna bu wax sufi man dama bëgg tul dund mais sufi bëgg mu dundu wa jexna sufi dama sonu sufi sama xol bi wa jexna sufi sama dom dama yaakaaru ni yalla dina mako sarax mais saraxo mo ba baye li ni def sufi dama bëgg dé sama eh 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 nabu lor kën du ko wax ay sufi dama bëgg dé nabu wa jeex na wa jeex na ay nabu gëmal yalla yalla mo dogal waye retirer plainte bi mom dafa yomb mom duñ ko mëna bayé non
man de bu doon sama sago ñu retiré parenté bi djéggal len rek ta yalla tax ndax nak li am amna ba paré ta bu ndox touro nak an bak mo ci dess te li yefe aduna la ñu djéggal len rek man de lool la gissone xawma nak yow waye day yomb xam nga lu tax famu djogé la sol dalam ñew ci bir kër nit mu ëmb ba tollu en terme moy xulok mom di xex ak mom ba ray doma ñu bëgg ko bayyi non ma salé ko deug deug man mënu mako baal mënu dem il faut ñu top ko wa lo tamit de deug la waye lén té la bëgg xamal sama xam xam bu gatt buñ ko tejoon wala ñu bañ ko tej rété la parent ak ñak rété la parent doom ji mom ñëwaat ndax dem na ba paré xana lénen mom kay li ñi def moy nañ ñaan yalla yalla indi lénen luy tok ak li gën ci ñun allahumma amin yalla na indi yalla indi lénen luy tok waaw du ñëwaat deug la waye kon mu daj lu nabu li nabu daj ndax nabu dafa ëmb debi grossesse ku ne xam nako dafa metti muy dem ak mom ba 9 mois jot mu wara indi nit ak ñopam indi bakket mu ne mom du xaar bis ba jot mom mo koy dindil bopam ba tax mu def limu def joge fu mu joge am osé axe def limu def mom mënu mako bal mom bobu mom mënu mako bayyi mu non di fomba may re deug deug waaw kon bismillah kay ba yon bayyi non def len baxna yalla baxna kon man mangi dem wa do tok bayyi ma dem bu ko defé bu yewo nga wax ko dem na xamna man fek suba ba ginaaw suba dina jël ci wala mais na bayyi joy gëna la waxtana jere def ko waaw jere ji fay anamu numu def yey lay waxale yow lan la kan nga may laaj numu def lu sayon ci limu def lan mo ci sayon la wax bu mako laajati fof la yem ak yow te nga bañu waxe ak man ni ma la gëna am luma metti nasuma sañon di du demé ni té bu dem doon tay waju du génn sama gémen ma ngi rëccu yow am nga loy rëccu yow amo dara loy rëccu amo dala loy russe nga nan rëccu nako néwon na la way wi kep gal kin du ko way ci tafess nga way ko ci tafess bi fi lepp lu fi xew rek yow la deug bu yaq fen bu defar da ko gën wallahi ta waxumako lepp xawma fan la jëlee information bi ah waxoo ko lépp waaye lépp yow la boo ko nandalul woon dara xamuloo ko woon dara du ci xam dara ba muy gëstu ji boo ne woon patt tiyee sa gémmiñ tiyee sa làmmiñ du xam lu xew ba muy dem di gëstu lu xew rek yow la lu jin njaag rek yow yaay njaag lépp lu fa xew rek yow la nga ne ba dina toog di ma jooy xam nga lu ma la yëgal man bu ma jooy man mii maa war a jooy tas nga sama kër gi tas samak mokk li xawmu lu may nuru xolal bu ma jooyoo nag foofu nag laa yem ak yow yaay may jéggalu dama bëgg rek nga jàpp la ma wax ak nabu man ma jàpp ci man yow doo mësa wax ak nabu te nag boo jógee léegi dama la koo ñaan ci njekk rek nga dugg ci biir li nga fi jot a am ci ay bagage gaa bariwul nga dajale ko yow da ngay dem Louga ci biti ngay dem yow du xaju sama kër gi moom dootoo fi toog ndax yow ci kër gi Moussa ci kër gi nabu ci kër gi loolu mënuma ko supporté comme teg nga kër gi nag léegi demal ma damay réparer sama kër abal ma sama kër demal toog sa kër maam ba ma lijjanti li may lijjanti ba pare bu dee di nga ñëwaat loolu dañ koy xoraat après foofu laa yem ak yow dégg nga beneen solution amul man laay ut solution man loolu duma la ko wax ñaari yoon sa gi diñ ma ko amal fen fa yàq moom Pune Saint-Valentin n'est cadeau. Easy Pub di len defal ay cadeau personnalisé pour ñi ngeen di bëggantel. Ay tasse, ay serviette, ay peignoir de bain, ay drap, ay tableau de couple ak ay montre yu amul fenn. Tous personnalisés ngir rek neexal seeni fête. Ku ci bëgg nak sa fête neex lool, contacte len Easy Pub.
ci 77 110 65 65. Thiouray ak xet bu neex mo wara nek xarit ak andando bepp jigen ba tax Lux Intime indil na len Gam Arsenal Fatal. Gam Arsenal Fatal di nga ci am deux thiouray yu doy war am sa gowé saf ak sa gowé xoj am ci ñaari parfum de chambre yo xamné foko pis ñepp signé goudigi monsieur di la tarbiyu ba fajar waw ak Gam Arsenal Fatal yaay mom sa jëkkeur numéro 77 252 38 67 livraison partout takay moy xaritu jigen té di génné sañ ci jigen da nga bëgg fo romu ñu remarqué la fo sañ ci ñu apprécié la démal séti Biba Bijoux ay bijoux rare am qualité té classe ci Biba rek nga ko mëna amé des bijoux de cérémonie mariage baptême ou des bijoux de tous les jours so bëggé lu rafet té original contactel Biba Bijoux au 77 77 65 64 62 ki ken dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan sëriñ El Hadj Momadou Cissé borom waddu xa borom li sixar bu gaaw bi di la xolal fo mën ti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkke ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yi nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóor ba nga yëg sa bopp nam war mën la jàppale lool ci ndoxum city ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw liseli mamulaay bu géejewaay mën a jàkkaarloog borom waddu xa numéro téléphone bi di 77 676 64 76 315 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.waddu xa.org borom waddu xa njariñ la ci dëkk bi Imfa dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen Imfa ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi gën a ragné ci réew mi ak ci àdduna bi Rakhsi Dolly Sengui Plum c'est reconnu par l'état bu la formé ba pare école bi dalay accompagner wutal le stage ba noppi defal la ay séance de renforcement amnañu ay cours du jour ak cours du soir Imfa inscription yi tambali na ñi ngi fi ci castor route de front de terre ci ginnaw SDA bi pour yeen ñi dëkke Kër Massar Tengue ci Petit Mbaw Imfa ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbaw Jano ak Metal Africa mën ngeen ñoo woo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak Imfa devenez un grand styliste Bifati perd poids ci 5 jours par force. Sayaram offre nga delouat xale 8 en 5 jours tu vas perdre du poids. Bifati yemul fofu indi na len aussi gamme ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat. Bifati Beauty c'est des produits naturels satisfaits ou remboursés. 77 174 23 71 passez vos commandes livrées len au Sénégal et partout dans le monde. Chantilly bu baax noy and ak xet bu neex bax ci peau sèche di hydrater sa yaram ba mu nay ci saphir skin rek nga ko meuna amé li ci gëna neexati moy chantilly bi du pour yaram rek karaw sax mo ci gën rawatina karaw bu rouge wala crasse lèr sax doto ko seen ñi nak ñoo meilleur wa saphir skin rek yeex ñak la numéro 78 790 82 Yo nga jog na ke ma yaram bi sa ba ma yassal ba re yaangi ta alhamdullilah sa tante bi ñu won na fi ay ñu na fi ñu na fi di la sér waye comme da nga doon nelaw buguma la déranger ma na ko dafa ñelaw dina ko wa téléphone nak nang ko wona ndax bimu fi joggé xawna jaxlé tu jaxlé nak ñoo woko waye na bu lolu wéso yaayu awa ñu won nak ak ay magam ak ay mbokam ñeneen dañu bëggoon ngir jéggal leen
man na xamal na len lu man may djegalé mo na bu ñëwé dina wax ak mom baxal légui nak mu ngi non lool lañ wax man na bu do sama sago ke djegal len rek ta yalla tax djegal na len djegal na len ndax ci jëm ci tamit li dess nak moy dina jëm wax ak Moussa tamit pour ko mu retirer plein tam Julit de ni nga def non lay def ñu togn la ba ñepp xamne dañ la togn nga jéggalé ndax yalla suñu borom sax dañ koy togn diko jéggalu mu ñuy jéggal kon nak sa morom julit bu la togné nga jéggal ko lolu bokku na ci ñu ragnalé julit ak kudul julit ay nak alhamdullah li nak bettuma won ci yow ta nangu gi ak ni nga leen di jéggal ni wallahi bettuma won ci yow merci yalla baax na mais tamit sophie amna decision bo xamantene jël na ko decision bo jël waaw dina ci waxtaan ak yow mais avant may wax ak yow tam dama bëgg waxtaan ci Moussa ba pare daaw ko neub de neub ma la dina la wax dama bëgg ñëk waxtaan ak mom ba pare kon baax na Ça va. Tu as bien mangé aussi. D'ailleurs, ça a une nouvelle bonne nouvelle pour moi. Je suis dans l'agence. Je fais une caution pour l'appartement. Et aussi, je suis dans la déco. Je fais une décoration. Nabou, tu es là dernier. Mais tu es là. Tu es là. Man la dana metti mais nak jambi xam lu mën nangu dogal suñu borom nangu rek mo fi ses limi ci gëna metti am moy lan avant accouchement bi comportement bi ma démé certes waru mo am doute ci yow mais il faut que comprendre bëggir ki ma la bëgg demb té la gëna fort ci man té mësul changer yalla jël na sa doom yaakaar na né xalé bo di goné ñako dara ci man ak yow puisque on est ensemble dinañ am jabo yu bari té il est temps nak mon amour nga joggé ci naqar bi nek ci banex parce que mérito ko nabo liñu wessu wessu nañ ko mais li fi dess mo ñu dund ensemble et moi je suis amoureux de toi et je t'aime eh lan la bon man lén rek la bëgg dama la koy ñaan te yalla rek tax moy lan dama bëgg nga may ma sama baat mu ne Moussa setlo ben affaire man bama duggé ci yow ba tay malheur sax la gëna dundu ke bonheur bi war j'ai assez donné j'ai assez souffert je me suis assez battue pour cette relation kanta nak douti nga amone ci man je te comprends comprendre la parce que peut-être man ma indi doute yoy yeb mais mënon nga sax am compassion tout ci man sa vie mon état lu ne def na ko pour que nga bal ma mais il a fallu que me dem bayu ñak sama bakken pour que nga réaliser que ne peut-être
waron nga ma mëna jéggal légui comme yoy yépp jot na am je veux recommencer une nouvelle vie ci ma tante sax ci ma dund touti bonheur une vie sans Moussa une vie sans Fati ni Aïda parce que tu l'as dit même bouté ben bonheur pour ndaw sax je le mérite donc il faut que ma tante ait sa chance tout nous change vie je n'en peux plus monotoma monotoma Moussa s'il te plaît mais ma sama part do ma sa dañ sama xol mais doyna quoi doyna mais ma sama part waye ni ngeen da bëgg boole ñak ak ñanki li ba kañ ah ah man nak may bëgg wa la bu neena ko may baat ñane tolu mo wa na bu mom lan moko nakare ba mi ñaan ba ak lan la neena ko divorce dafa sonu ci sey bi jot na pour le moment mu changer benen air sari xam nga bu fum tollu ci man nga ban place la ne bu am ci man ak bëgg ki ma ko bëgg man bu ndamu demee fan laa jëm nga du dem s'il te plaît sa fi waxal ak moom dinaa wax ak moom bu ma jógee léegi man dinaa xam li may wax ak moom waxal ak moom ngir yàlla mu toog mu génn ci lu mu nekk baax na léegi naa jogal na nga dem ci biir Tana bu umay na mëna nga def sagaa man xam naa ni Essay mënoo ci man xool maa ngi tuub di jéggalu bu wér xam naa ne ñàkkatee sama laamin moo tax kër gi tas xam naa ne tas naa kër gi umbaaj na bu baal ma rus naa loolu maa tax tey nga ñàkk sa doom yaag tonto Moussas seen relation neexatul kër gi jàmm bi fi amoon ak ambiance bi nekkatu fi gàcca moo ngi may rey su ma xëyee duma mën toog ci salle bi bal naa la umpaj ndam est ce que c'est sûr que ni bal nga ma umpaj jéggal ma xelu xale rek moo ma jàppoon ak jàpp ni dama nekk ci raison fekk nekkuma ci benn raison umpaj ndam bu maa ngi dem Cherchez des appartements meublés pour un long ou court séjour, faites appel à KG Group, des appartements luxueux qui répondent à vos besoins. KG Group met à votre disposition aussi des voitures à louer. Pour vos séjours, contactez KG Group au 118 680 61 83.